main kartu yang udah. Tus, dasar, tus. Tus. Waalaikumsalam soxna ci ziar na nga wa ñoo ngi ziar wa deg na ñew yaay ma gu mbeur ni wa gis nga de wa tay gi ñoo la wajale sen rak ak combatam bi ni ah gis nga de ñoo ngi ni de contenté rek bekk rek wallahi ba ñaanal ngeen ko bu baaxa baax am ngeen confiance bu baaxa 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 baax wallahi ñoo ngi sante bu baax wa am nañu yaakar ci mom bu baax nak merci beaucoup wa Thank you.
Abidou Sevlene Tiatou Koloban Mbay Mentien Tiatou Koloban lañu jakar lol Mbay Mentien Abu Abu Ziar na la Tiatou Koloban Mbay Mentien Abu ci lone Mangi ni di la nom No gisé ñaay xalé Mbay Mentien du mbeurum na mbeurum mak la yag na beulé mo nek ekiri balla gay mais nak bo xolé Marle Marle moko entraîner té bokku ci Marle moko indi yaw jalla mu jédan mo Mbay Mentien Mbay Mentien comme fa lay gamal Essa l'épaule jour combat mollo ak Amma Sen bu jappé boy lamb ci jeex lu leer la la wax li Ousseyn do xam wax néna ma duma ak mom duma ak mom dedet néna la bu ko jappé lamb ci jeex lu leer la la wax ni ñaa xam jappanté nañu Mbay Mentien Koloban Mbay Mentien ak Tiatou Koloban ñom ñaar da melni Mbay Mentien mo xawé pu tuti doole Mbay Mentien moko sacc doole Mbay Mentien mi nga gis mo entraîner balla gay entraîner gakku entraîner bamba entraîner ak Omar Mouma fune la and ak gay dafa yag ci lamb gis ngeen da ya xala ya ni non Mbay Mentien Tiatou Koloban final ki may Ousseyn deet ma xamal nit ko bax la mom Ousseyn amna la ni ma saara ni gay yam emission bi mi def bi nga xamantene moy jambaro mo ngi yeengal Senegal di tej rew mi mas mul wax lolu di yo yefi idi la emission bobu jaar na yor yow mi Ousseyn abou condan na ci do ha bax ah deet ken du yow mais dama ne journaliste baye len saraxu mbari ngir jëm Serigne Touba xalé yaay non ci di geum bi Mbay Mentien ko babu day yag Mbay Mentien Tiatou Koloban mo tur Mbay Mentien da koy songale point forum la ba li nga waw mo tur da koy songale point forum la est ce lolou lay wër ni xam nga xarit papa ciol la dan nako dan na Mbay Mentien xati nako ba mu ñew mu tegal ko 16 mu tedd ci mburu wal sek mi danu la Mbay Mentien danu na Mbay Mentien danu ndesan ekri balla gi amna ber defet Gini,